mbokk yi salaamaaleykum jëlee nañ ci téere Serigne Souhaibou bi mu tudde naylul awtaar mu wax ne man salla awwala laylatin min sahbaane isnatay ashrata rakaatan yaqra'u fi kulli rakaatin minha fatihata alkitab marra wa qul huwa allahu ahad 5 marratin أعطاه الله تبارك وتعالى ثواب 12,000 شهيد وكتب له ثواب 12 سنة وخرج من ذنوبه كيوم ولدته أمه ولا تكتب عليه خطيئة إلى 80 يوما. wax ne guddi gii nu nekk weeri feeñ na kon Saabaan dugg na guddik alxamis gii ñu yendoo àllarba jant so guddik alxamis dugg kon guddi gi mooy guddi gi jëkk ci Saabaan ci baraxlu moom la wax ne te jëlee ko fu wér te wóor ku ci julli fukki rakka ak ñaar rakka bu ne nga jàng ci fatihatul kitab ak qul huwa allahu juróomi yoon yàlla dana ko ca may yoolub fukki junneeg ñaar ñu shahid ñu dee ci xare bindal ko it tuyaabay ku jaamu yàlla fukki at ak ñaar te jaamu ko ñu nangu ko te nee na bala moo dana daldi set wecc ci ay bàkkaar fa mu toog mel ne ba ko yaayam di door a am ba muy door a juddu te nee na nag li ko tàmbalee ci waxtu woo mu ko jullee ba kër muy am juróom-ñett fukki fan diggante boobu kenn du ko ci bindal ay ñaawteef kenn du ko ci bindal bàkkaar kon nag addi Sëñ Tuubaa ngoog ci mboolem taalibe yi rawatina mbokkum jullit mu ci bëgg a jariñu Abdou Samad Souhaibou Touba.